Assalamu alaikum. Donc ya isa mo ñew di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen waccuay. Ñewon nak tay ji indi leen tay dama leen di defal gâteau aux pommes bo xamne ci pol la koy defare. Way gâteau benn nen bi ñepp di wax rek. Wa tay nak ya isa day def ko sam. Gâteau aux pommes bo xamne dañ koy togg ci pol bi lañ koy toggé. Légi nak gis nga li dem ci recette bi waaw sa ñaari pomme benn nen verre yi ta am nga naté ko mo gën soko amul nga def 150 g farine bo amé verre yi nak baxna moy verre ndékki café yi rek bu jindé benn verre def ci farine ba mu fess del nga xaw kat entasser ni touti beus ko touti def ci farine ba mu fess moy 150 gram farine gis nga ki bi ñu koy waxate kasso ataya dawlin ki dawlin la da ngay def ba ci digg bi rek yok ci tuti mew bi tamit nonu 150 ml la momit so naté ci kas bi ba ci digg bi nga yok ci tuti rek mu passé digg bi tuti dina am beurre dina am sucre ñetti kuddu sucre ki ki la cannelle la cannelle soko amul tamit nga def sa essence vanille soko amul nga def essence vanille bi gis nga def ci gennal paquetu levure chimique bi bu la nexe nga xaj soti ko ci plate xaj ko ba mu tollo nga jël gennal gi gennal paquet bi ak ñetti kuddu sucre yu mag ak ñaari pomme ñi dal lañuy defere tay ji suñu gâteau togg ko ci pol bi ba mu ñor xom légi nak ñu commencé ko ci bismillahir rahmanir rahim wa légui gis nga benn nen mom la def ci saladier bi légui gis nga sucre bi sucre sangi may jël ñetti kuddu sucre wa ñetti kuddu sucre yu mag rek ci dem ngo ñetti kuddu sucre dati ko jël ko nak bat ko ba mu wéx légi gis nga benn nen ñetti kuddu sucre nga batti ba mu wéx tal di batti ba mu wéx légi gis nga ñu fa li ñu fouré ñetti kuddu sucre yu mat ak ni tay waxate ak benn nen mom la faté gum ni légui nak damay daal di ñew def ci ki bi ha ñoon kasu dawlin bu da ngay set dawlin bi bu set bi nak mo gën wa def ko ci dadi ci def mew bi momi den walu kaas pour bu ko touté rek wala 150 ml wa legi dadi ci def touti essence vanille mo nek non ki sama ben kaasu farine kaasu farine bu fess del ela xé rek ak genn walu ce ki levure genn wal paquet bi da ngay jël paquet bi nga xaj ko ci digg bi def genn wal bi mo nek ni légui nak daati top di mélanger mu mafé
di ko tek ni da di xol ci sama pom da di ko tranche légui dama ko ébati ni ba ci kanam ba mu masé bu baax légui nak ma def ci touti ben pincé touti xorom rek ben pincé xorom da di ko mélanger gis nga ni la wara mel waaw ko wara noy ni ni la wara mel dafa ko yomb na lol legui nak dadi dem xol li pom bi ni dadi ko tranche legui gis nga xoli na pom bi gis nga commencé na ko tranche tranche yi rek non da no fay tranché genné digi bi dindi domi ci digi bi bamou set tranche ko ni waaw so paré citron bi dama ko faté won da sanni ci touti citron ñe neexal tarte bi da touti citron légui nak ñi daali ñew fi ci pol bi waaw ci pol bi limi ñew def ci beurre di ci beurre ana pense wi legi ñew ci fi di ci beurre bi beurre ñu tollok 100 francs beurre rek def ko ni dal ni la wara mel takal ko ci ni ba mu tak bu baax tek ko tan koy genné bay ko mu sey mais nga bay ko seyel ci gaz bi yi mu ni la bok légui nak may jëlat ci sucre bi dadi ko ci suwi lok li sucre bi day caraméliser da day nek caramel nak dadi jël pom bi sama ci orange le rangele sa pom rek rangele ni def suñu gâteau pom ne ci pol lañ koy defare ni lañ koy rangele yépp ba mu jeex ba mu wër ko légui gis nga defar na pom bi yépp mu baax légui damay jël ci sama kanel bi waaw touté rek tati ko ci aw sanni mais bo len amul kanel grawul man nga suy touti ki ci kawam sucre vanille aw pom bi légui gis nga yépp commencé na légui dumay def nak way di sotti masé sotti lank nak mu masé
koy côté yépp bu mu jeex yépp dugg. Nga pat bi nu mu xawee nooy noonu noonu la war a mel. Léegi gis nga koy daal di teg teg ko nag ci tuuti gis nga gaz bi taal ko ndànk ba wàññi ba mu sës teg bàyyi ko nii ba ca kanam su demee ba ca kanam dama koy teg ci bi gën a ndaw wàññi gaz bi safara bu mag moom du ko togg da koy xamal rek pool yi tamit ut leen pool bu baax bi nga xam ne du kole soo demee Auchan am na fa yenn saay nga gis ko ci venant yi sax ñu am ci yu baax waaw wut boo xam ne du kole daal. Léegi gis nga mi ngi commencé muus bu baax waaw léegi kolewul kolewul mais naa ko bàyyiwaat tuuti rek ba xam waaw bàyyiwaat tuuti am goor yi moom amul problème ñu ngi bougé waaw ko bàyyiwaat tuuti soog ko tourné waaw nga feu bi dama bañ ngeen yokk seen feu rek gis nga feu bi nu mu oyofee presque doo ko sax gis bul ko yàqam di teg ko ndànk bàyyi ko mu jël temps togg ko ndànk ba mu ñor xomm nga am sa pool bu baax aussi waaw boo paree rek da ngay ut nii chaleur bi moo koy ñoral. Waaw léegi gis nga damay jël ay tuuti beurre di ko teg nii ci côté yi ko teg noonu ci côté yi. Nga léegi normalement gis nga ni muy bougé mi ngi bougé donc léegi su ma jëlee palaat ba ma ëlbatee mu topp ma presque ñor na damay bàyyi ci suuf doore tuuti rek waaw ak ci suuf mu gën a doore ma soog koo ëlbati. Gis nga boor yi léegi boor yi laay bëgg mu doore moo tax gis nga ni may tourné ci côté yi waaw dangay tourné ci côté yi wàññi gaz bi di tourné nag régulièrement nii waaw ndax digg bi xam naa war na doore boor yi laay gën a dooreel tuuti rek daal di ko ëlbati ngay tourné nii rek cattu pool yi bu fii demee ba xaw kii nga dellu nga tourné waat ne nekk waaw daal laa koy def mu doore. Léegi damay jël sama plat bi daal di ëlbati lii rek macha allah léegi nag tey daal di waddalaat ci biir naag gis nga ko macha allah di ma xaar côté bee doore rek ba daal di ko teggi na pom bi bu mu yàq affaire bi waay nga ñëw fii ah ma ngokk rafet na macha allah gis nga léegi ma xaar si gannaaw doore tuuti ma daal di ko teggi léegi ngokk pom baa ngi nii ma yeesal ñëpp bàyyiwuma kenn mi dama koy ngoog ma koy décoré nii ma fi am benn garabu naana moo ma sofe nii xaw ma woon lu ma siy teg yekkal abonné yépp daan leen togg leen ko ñu ngi ci décembre décembre nag mooy sama weer sama anniversaire fi la nekk donc di naa defar ay gâteau ay flan dina am yu bari yuy dugg gâteau yi dinañu ñëwal mu ngoog bii moom ci pool bi lañ ko defaree ñëpp mën nañ ko defar yi nii comme mooy abonné yépp bàyyiwuma kenn ñu xaar yeneen togg rek incha allah.
nga ngok nekhna safna am bari na pom tarte la dal ngok ko yakal yeen ñepp